Saloum Média TV site bi gën te wóor yéen ñu bàyyi xel Saloum Média TV ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné like partager Saloum Média TV dina dox ci actualité dina dox ci tey nag ñu ñëw rek ànd ak yéen si ki nga xamante ni moom moo doon bëggoone surtout Maolana Cheikh Ibrahima Niass nekkit di doom si Cheikh Mouhamadul Haqib Ibrahim Niass ku nekk nag xam na kan mooy Cheikh Mouhamadul Haqib Ibrahim Niass muy nit koo xamante ni ku laa biir la ku ragal yàlla la ku gëm it yàlla la waaye ki nga xamante ni ab saay-saay lay ab sàmba booy rek bu ñëw rek tegu si kawam ne moom doomu Mouhamadul Haqib la kooku nag tey jii nii moom lañu wax ne dañ koo jàpp ba instant bii nii mu ngi fële nga xamante ni mooy tribunal bu Kaolack ñu am nag ay kàddu yoo xamante ni ñenn si ñim doon dóor di leen nax di lekk seeni alal boole ko di leen dig ay takk am na kenn koo xamante ni yëkk na si ay kàddu ñu bàyyi leen rek ngeen ñëw si kàddu yooyu noonu après ñu ko newaat. day wër rek di ëmbal naan doomi papa Prosi laak doomu sëñ Madi laak waaye mën a dox darsu kii doomi xaraam la naan doomi papa Prosi di takk jabar di ëmbal ay jigéen moom la weddiwul gis nga moom la kii dem Thiès takk fa jabar dem Mbour takk fa jabar xam nga ne xam na famille dem Mbour takk fa jabar donc ay kii la rek moom la moo ko def mi ngi nii doomi xaraam dama koy photo pour nit ñi xam ko dugal ko TikTok nii dañuy def di yàq deri sëriñ di yàq sutu bàyyi daal di daw dem yoonam dañ ko localiser ak téléphone am yëpp jàpp ko de feer ngoro dala dox ngoro foofu lañ ko jàppee léegi fa la ko waa dig jàppee léegi da doon dox ngoro boo jaadee nii rek fa lañ ko jàpp fekk muy naan jëru soow ak naan doomu papa Xuraysi la kii kër bi mag la dëkk bi ñu ngi lay wër ngay mbubboo Baye ji si dëkk bi di fen yow da nga torox Baye Niass ngay mbubboo yoo xam nga da nga torox moom la de ma ne ko moom de waaw kii la de réew ma jàpp sax billahi wala dalay ma ne ko réew ma jàpp sax xamoon na ne sama àq dana ko dal kii lu ma def kii xamoon na ne sama àq dana ko dal naa man la Cheikh Baye Niass sëti Baye Niass wan ma yenn jigéen ay benn jigéen la mu woo ko kooku noonu appel vidéo kooku naa ma waa may rakkam ñu ne yëpp ay sëti Baye Niass lañ man fekk dóor katu marto fekk ñoom dóor katu marto man moo ko dugalee statut la sax suñu benn mbokk bu nekk Kaolack moo ko gis mu ne ma ne tata xam nga kii ma ne ko déedéet kii de dama tase moom fii mu def ma bëgg a takk mu ne ma kii baaxul kii dóor kati marto bu mag la kii de bu dee da ngeen jàpp bis bee boo ngeen fomm te fekk indi na guur ba pare rek dañ jàpp bu takk noonu lañ fommee takk gi su ma mbokk yi ku ma ko wax ñu naan ma ne déedéet kay bu fomm takk gi waaye ma ne ko foog takk gi day fomm parce que dóor kati marto moom du ma sëy moom waaw mooma de waaw sëriñ bi kii kay moom luñ ko saaga si ndey luñ ko saaga rek doy na kii man lu ma saaga si ndey ak lu ma tëkku di ma saaga ndey bi ma xam ne fomm nañ takk gi mu dama saaga ndey di ma tëkku lu ne la ma wax lu ma saagu dak moom da koo fàtte lu ne saaga na ma ko saaga bu ñaaw bu nekk saaga na ma ko waaw kii loolu kii lu mu ko wax rek lu ndaw la sax photo yi moo ko envoyé photo yi la wane la koy dugal TikTok bind fa man bind foofu ne man kii Gàmbi la nekk baaxul ma ne ko defal parce que man soo defee loolu man kenn xamewu ma lu bon soo ko defee sa bopp ngay weer mu mujj ko fomm nag deful ko waaw kii kay loo leen ko mën a def leen ko comme nag ngeen di gis ne suñu image kooku moom moo doon mbubb ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadul Haqib ay at a ngi nii nit ñi di ko topp mënuñoo fexe ba gis ko mënuñoo fexe ba xam fi mu nekk waaye nag jamono ji nga xamante ni si lañ ko téye dañ koo def li nga xamante ni moo di localiser pour ñu mën a koo téye ñan ñoo doon localiser boobule waajur di ab saay-saay di ab wayu di Samba Boy kooku nag police moom moo ko daal di localiser pour mën koo teg loxo yéen a ngi dégg nag kàddu yooyu soxna si yëkkati muy kàddu yoo xamante ni daal moom sa ay ree la ko def ngir nax yiñ ko nax yoo xamante ni dara tegoo ci yoon boole ko nag di ko saaga ak di ko tëkk yoo xamante ni yow mel ni koo xam ne yow li nga nekk dëgg la wala li nga nekk njub la waaye man li may wax mooy ñi nga xamante ni ay taalibe Maolana Cheikh Ibrahima Niass lañ lu ñuy def nañ ci moytu njabootu Maolana Cheikh Ibrahima Niass ngeen ko def ngir seen coobare bopp ku leen si jàpp xam ne ñii dañ leen a jàpp ngir seen jëmmi bopp pas ñu jóg di nax askan bi di mbubboo yoo ay sëriñ wala ay doomu sëriñ yoo xamante ni teguñ ko fenn
lu dul am naxaate ak lekk alalu askan. kon nag loolu rek lañ leen andiloon ci xibaar muy waa ji nga xamante ni moo nekkoon di nax nit ñi di bubbee ne sëtu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la téye nañ ko garda bi muy fal ci tribunal bu Kaolack. jërë ngeen jëf mbokki Saloum Média TV.